da ngay fexee abonné ci site internet bi touba.net boo duggee YouTube da ngay bind touba.net nga laal kolos ba. rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taay bi nu ngi leen nuyu baax di leen siyaar ci seen télévision touba.net di siyaar baax jëwriñ ñi sëñ Mamour Diop ak mboolem ñu ko àndal ñëpp di siyaar baax sëñ Abib min feggool di fas yéene waxtaan ak moom ci matériel bi nga xam ne si mbokki taal bi doon ko sàkku mu jëm ci wàllum gàmm gi comme que yàlla dogal ne moom moo ci gën a amuk yënguti di ci dox ay jéego te yàlla dogal ne moom it moo bokk na ci ñu koy taxaw mu présenté ñu dëgg-dëgg yi jëmmi matériel bi nga xam ne lu ci ne lan mooy njariñam ak li nga xam ne moom moo ci aju ak moom la liggéey bi soxla woo bisimilah si ñëpp. jërëjëf sëñ Mourou Mokhtar Lo ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare yow jëf sa wàccaay bu baax a baax di ziare suñu mbokku taalib bi nii sëñ Mamour Diop nga xam ne moo yor surtout touba.net di ko ñaan lépp lu bëgg ci sëñ bi rek suñu borom defal ko barke borom Touba. waaw comme ni ma ko waxee woon rek li ñëpp doon sàkku muy matériel boo xam ne waa Darou Manane dañ koy am muy matériel boo xam ne matériel bu mucc ayib lay doon nga xam ne lépp lay doon ci gàmmu gi ak lépp loo xam tamit dëkk bi da ko soxla ci wàllu matériel nga xam ne dox nañ ci ba suñu borom jàppandil ko tey kon tamit ñu fas yéene leen présenté li nga xam ne mooy matériel bi nga xam ne tey moo leen demoon jënd ko ñi commencé ci baafuli lii mooy baafuli nekk baafuli Zibel comme marque Zibel la bii nag mi ngi nekk si lu mat 6 baaful comme juróom-benn baaful moo doon ci am ñaari xëy na lan teg nii mais yeneen ñi incha allah ña nga nee ci kees yi nga xam ne dañ ko dajjeegul lii nii mooy moo lay wax kano mooy sortie yi mooy kano yi nga xam ne tey njàng mi comme lu soxla son ci biti incha allah ci ñoom lañ koy def comme moo yii nii tamit ñoo tolloo comme yii nii tamit ay lii la ay haut-parleur yu ndaw lii tamit mooy micro bi mooy micro suur bi bii tamit yaakaar naa ñu ngi ci am 20 micro lañ ci am 20 micro comme yenn nga xam ne mooy fili ci câble yi nga xam ne da ca war a ànd parce que gars yi bu leen ko jaay am na câble yoo xam ne day sew comme que jaag yooyu noonu te boo ko defee ci mixage mën naa am comme doole yi mu war a joxe du ko joxe léegi câble yooyu incha allah mi ngi Touba yóbbu nañ ko tey pour ñu mën koo suude balaa gàmmu xëy na incha allah dina ñëw. jërëjëf sëñ bi ginnaaw bi ñu présenté lu jëm ci wàllum baaful yi ak ci haut-parleur yi nga xam ne haut-parleur dama fay gis ñaari façon yoo xamante ne si am na ko wute lu ci mel ne haut-parleur yi sortie yi ak yi nga xamante si moom mooy takkee ci biir kii bi ñoom ñaar lan mooy seen différence. waaye seen différence mooy bii boo xoolee tey bii nii am na trompette bii nii boo xoolee daanaka moom direct la bii loo soxla ci son ci biti moom nga teg ci kaw comme son mën a sànni ko ci biti ba foo bëgg son bi àgg rek nga àgg fa comme tey jii yu mel nii tey jii lu mel ne comme ay jàng aw wala ay jàng rajo ñun dañ koy soxla comme ci biir basse bi nga takk lu mat 4 am ñoo xam dañuy takk lu mat 5 am ñoo xam tamit dañuy takk lu mat 4 mais ñoom ñaar bii nii kanu la bii nii haut-parleur la comme ñu ñaar ñoom duñ bokk. kon ñu ñëw ci li nga xamante ne si ni moom mooy table mixage nga xamante si moom dafa bari njariñ lool bii moom la mbokki taalibe yi fàggu mu jëm ci wàllum ànd sonorisation bi bii lan mooy njariñam dëgg-dëgg ak yeneen yi nga xamante si ñoom ñoo bokk kii bi. waaw li moo nekk table mixage bi nga xam ne mooy 24 bi bii nii mooy yi nga xam ne mooy mujjee wàcc niveau modèle yi nga xam ne mooy mujjee wàcc di marqué Yamaha di marqué tamit bu baax nga xam ne ki nga xam tey moom la àndaloon mooy Serigne Khadim Mbaye li ñu àndale moom sax neewoon na biir bëgg na ci kon table mixage bii nii maanaam table mixage boo xam ne bu baax la parce que boo xoolee lii micro yi comme du nekk ci kaw nii des fil ak yooyu boo xool daanaka micro yëpp mi ngi si ginnaaw ak sortie yi exemple comme nii ñaari nii ñoo nekk sortie yi bi mooy L bi mooy R bi comme yii nii yëpp moo jël micro yi yëpp nii yëpp la jël ay micro. jërëjëf sëñ Abib ci leeral gi macha allah am na solo lool mixage bi boo gisee nii mu jekkee nii xam ne wax dëgg yàlla njariñam bari na lool waaw léegi dañu ñëw ci nga xam si mixage bi lan moo koy accompagner ngir mu mën a gën a joxe son bi nga xam ne moom la mbokk taal bi soxla lu ci mel ne dama fay gis ñaar ay xeeti ampli ñetti xeet yoo xam ne si bokkut wala ñaari xeet lu ci mel ne ñu ñëw ci ampli waaw ampli moom moo nekk nii bii may gis ci kaw moom lan mooy njariñam dëgg-dëgg moom. léegi bii nii nga xool nekk nii mooy ampli 100 comme ampli aw jaala nga xamante ne bokk na ci ampli yi nga xamante ne daanaka moog bolo yi ñoo yam ñaari canal la am comme ni ko bolo yi amee parce que bii nii boo xoolee bi marque aw jaala bi ci suuf nii nekk marque Yamaha bii nekk ci lu mu gàtt ba ci canal bu nekk war naa mën a sëf lu mat 5 haut-parleur mën na koo jël waaye tey loo xam ne da koo yées rek boo lambee bu tàngee rek war ngaa mën a wàññi comme loolu noonu ci haut-parleur mais gàtt daal ñaari canal boo xoolee ñaari lii la ñaari canal la canal bu ci nekk war naa mën a jël 5 haut-parleur kii nii mooy bolok parce que boo xoolee baaful yi day nekk 6 baaful kon bii nii tey mën naa jël 2 bii tamit mën naa jël 2 bii mën a jël 2 bii mën a jël 2 moo tax ñu jël ñaari bolok yi kii moom tamit wax yàlla ay mbiram moom marque bu baax la
te tamit mën naa yàgg lool wax dëgg yàlla te tamit jëfewut parce que daanaka boo xoolee valenam lii dong la yokk ak wàññi la jërëjëf. maam lu waral ñaar yi dama gis ne benn bi njëriñ macha allah am na njëriñ lool waaye dama gis ñu jënd ci ñaar loolu ngir bëgg matériel bi gën a am doole wala ngir bëgg son bi nga soxla ci dëgg-dëgg mu mën la ko jox loolu maanaam tey matériel dafa toll ci nekk lu mat 6 baaful ak haut-parleur yi nekk lu mat 10 te haut-parleur yooyu maanaam bu fekkee ne tey da ngaa bëgg jël yëpp rek sëf ko ci benn canal bi wala nga jël 6 baaful sëf ko ci benn canal bi loolu noonu maanaam ampli du yàgg bu yàggee mënaa la ko benn canal bi moo tax tey ji yii nii lu mu gën a bëri moo gën a baax parce que tey boo ko séddalee bii nii boo ko séddalee boo defee ñaar baaful wala 3 baaful loolu da koy attan bii boo defee 3 baaful da koy attan bii tam boo defee 3 da koy attan bii tam boo defee 3 da koy attan moo waral ñu jënd ñaari ampli borok ak benn ampli 100 aw jërëjëf sëñ Habib ci leer gi kon ñu dikk ci wàllum kii bi ñu dikk ci li nga xam si moom mooy trépied yi nga xamante ne si ne day moo aju ci wàllum gamaat bi jàngkat yi waaw trépied yi moom waaw macha allah moom moo nekk nii waaw léegi trépied yi moom ñaata ngeen ci am. waaw trépied yi moom mu ngi nekk 20 trépied lañ ci am comme maanaam ñaar fukki trépied lañ ci am waaw mi moo nekk nii nga xam ne comme ci wàllum njàng mi wàllum kuréel bi lépp wax dëgg yàlla tamit am na solo lool kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne lii moom am njëriñ lool ci wàllum kuréel bi. tubaarkàlla jërëjëf sëñ Habib jërëjëf sant nañ bu baax yàlla fay lu yiw ci leeral gu am sol goo ci wàllum matériel ndax matériel dafa ajee boo ko jëndee ba noppi nga saytu ko boole ko jox ko xam ne si teg ko ci loxo yi wóor yoo xam ne danañ ko mën a yor bu rafet yor bi ko nit ñi bëggee ndax matériel mën naa bari lool ci biti nit ñi mën naa rafet mën na taaru waaye animation bi ñu ci soxla dëgg faaw ku ko xam yor ko ku ko xam waaw kon ginnaaw bi ci mbokki taal bi amee ci yow confiance nga ànd ku mel ne suñu Xaadim Mbay nga xam ne moom yàgg na ci yëngu te xam ko xam ni mu koy doxee ngeen ànd di ko doxal di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex bu baax a baax ngeen fas yéene ko doxal mu jëm ci wàllum gàmm gi kon boobu am ci àggee jàmm lan moo ci seenum taxawaay dëgg-dëgg. waaw incha allah liñ bëgg moom wax dëgg yàlla buñ ne ginnaaw suba la gàmm bépp son bi nga xam ne war naa mën a jëm ci bitti comme haut-parleur yi war a takk ci bitti buñ ne ginnaaw suba la gàmm war nañ koo mën a takk bu ko defee li nga xam ne mooy jëm baafu parce que boo xoolee day nekk jamonoy nawet yooyu moom dañuy bàyyi ba jour gàmm gi ñu mën koo mën a installé mais lépp loo xam daal mën naa jëm ci kaw ci installation yi jëm ci pat lampe yooyu moom incha allah ci bu ñu nee ginnaaw suba gàmm moom incha allah yooyu moom yëpp moom bëgg nañ ko installé. jërëjëf mbokki taalibe yi sant nañ bu baax alhamdulilah. ànd ak borom Touba bismillah bisat ci biir la ñëpp yenn Touba jàng naa ko ni mal abda yaay ayooba li fukki fan ak benn guddi altine la ñu rañaan xabrooga bis be altine ku sikki zakkali yaral taarix ba balimaan jadef ko sopp Bamba في ليلة الاثنين ربنا خدا لشيخنا البصير ما له اتبع في يد إنسان رد أي وسس في عصر ساعة تفتش إلى بيت لدف بمجرم يار يلا نبي دستور له يقد نوار أبيبس لنو جلروغا يبطبا شك رسول الله جنت أوبا برسق ñankay lalal di teeru waa Mbakke musoobe ñet ba waaru aljana waaj di teeru ruugay iidu wa umrahu ilal jinaani yiidu jundun minal malaa'ikati di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul abonnel gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko